salaamaaleykum sama gaay yi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte dajawaat ak yéen tey ci beneen vidéo nar a wax ci benn mbir muy international sénégalais bii di Sadio Mané di wane boppam fële ci Liverpool tey nag dafa daal di def benn record boo xam ne def na ko daal di bindaat turam ci li nga xam ne mooy histoire Liverpool lañ nar ci indi ay leeral ak yéen bu leen fàtte ñi nga xam ne abonné goo leen ci chaîne bi ngeen abonné xam nga joxe seen commentaire joxe seen xalaat ci commentaire yi. mes vidéo yi yéen a ma gën a xam waaye balaa ñu ñëw ak yéen ci loolu dañuy ñëw si ak suñu question tey bi muy ban joueur africain moo njëkk a gagné meilleur buteur Ligue 1 France ma ngeen tànn si ñett réponse yi ban moo ci baax 1 Sam Didier Drogba 2 Mamadou Niang 3 Jules François Bocandé ñett yooyu ngeen ci tànn ban moo ci réponse bu baax bi incha allah résultat yi di ngeen ko am ci fin vidéo bi. waaw comme ni leen ko waxee woon sama gars yi Sadio Mané continué di wane boppam fële ci Liverpool gis nañ ni fan yii yëpp gëj naa dugal bi teg leen ay match yu xaw a bari yoo xam ne dugalu ci bi waaye ñaari match yu wees yi gis nañ ni bu si nekk dugal na ci benn bi tey moo ci mujj seen match seen diggante ak West Brom dañoo mujjee niil 1-1 waaye Sadio Mané moo dugal biiw Liverpool bi mu nekk loo xam ne lu ama am solo la ci Sadio Mané gis nañ ni forme bi ñëwaat na mi ngi ñëwaat comme ni nga xamee woon nga xam toog na ay match yoo xam ne dugalul bi mais gis nañ ne ñaari match yi daal mi ngi ci wane boppam bu baax mi ngi ci dugal ay bii tamit mi ngi continuer def lañ doon def ci terrain bi muy jeu bi nga xam ne mi ngi koy apporter Liverpool ba tey loolu mës a changé waaye ci bii bi nga xam ne dugal na ko tey bii boobu dafa permettre bokk ci meilleur buteur wi Liverpool ci championnat Premier League bi mu toll ci ak yi nga xam ne mooy Luis Suarez ku ci nekk dugal ci 68 bi Luis Suarez ku ne xam na ko attaquant bu mag boobu ak li nga xam ne def na ko ci Liverpool tey jii nii Sadio Mané daal di toll ak Luis Suarez ñoom ñaar ku nekk am 69 bi di yàlla mu nekk loo xam ne du lu ndaw tamit lu toll ni équipe bu toll ni Liverpool nga xam ne du équipe bu ndaw nga dem bokk si juróomi joueurs yi ëppale bi ci championnat bi. wax dëgg yàlla loolu du lu ndaw ñu ko si félicité bu baax ndaxte chaque jour rek Sadio Mané mi ngi wane boppam mi ngi wane ni jour bu mag la fi ñuy tudd jour yi mag yi foofu lañ ko war a tudd kon wax dëgg yàlla amuñu lenn luñ ci wax lu dul félicité ko di ko ñaanal mu continuer gën a dem yeneen record yi Liverpool yi mu dem dindi lépp xam nga mën na nekk mën na ko def xale la te mi ngi ci yoon bi xam nga jël record yëpp pourquoi pas dem ba nekk meilleur joueur histoire Liverpool mën na nekk du yomb mais en tout cas football la te lépp ci mën a am te tamit fierté la ñu gis doomu Sénégal di def lu mel noonu parce que yenn dëkk yi dong leen daan gis seen joueurs yi ñu koy def comme ay Cameroun Samuel Eto'o ay Côte d'Ivoire ay Drogba ay Yaya Touré ñu leen daan gis tey ji buñ demee ba gis benn sénégalais di def liggéey boobu noonu ñu def lu sant yàlla xam nga suñu football bi mi ngi avancé ndànk Sadio Mané tey ji mi ngi koy wane ci fële ci Europe gis nañ ni bu ñu tudd joueurs yi mag yi dañ nga fay tudd en tout cas daal ñu ngi ko ñaaral mu continuer ñoom question bi ñu leen laajoon mi kan mooñ ban joueur africain moo njëkk a gagné meilleur buteur meilleur buteur Ligue 1 bu France Jules François Bocandé la moom moo ko njëkk a gagné ci histoire football ñi fi di félicité ko xam ñi nga xam ne trouvé nañ ko ak ñi ko trouvé wul nag ñu xaar prochaine tenter waat seen chance.